Ahmadul Xadim dafa bokkul ci doomu aadama yi. waaw Sëñ Tuubaa bokkul ci doomu aadama. fu mu bokk moo ko Seera Fall. ki may waxal nag mooy ki gëm Sëñ Tuubaa. waaw. maanaam télé bi nag du force ci nga jàpp ko. maanaam boo xamee ne yow yaa ngi koy seet te li may wax neexu la mën ngaa randal wut beneen poste. ndax doo fi dégg dara lu la neex moom. waaw. waaw te li may xit nag dama koy wax en lettre et en chiffre. Moussa la yàlla waxloo mu wàcc waxloo Moussa. yàlla njëkk a bind Adama mu wàcc woote Adama njëkk koo wuy si. Eesa mujj ñëw sant jenn. ndeke day wane ne Eesa mii ak moom jenn la kee Mariama ko jur kii Mariama Jóob. mu indi Ibrahima samp. ndeysaan. taxawee barabu Yonent sallallahu alayhi wasallam. ak nooyin ci gaal gi mujj ñëw adduna nga xam ne maanaam moo tukkal adduna. wastawatil safinatul mahluma fii ala juudi mustaqima ca Masaalikul Jinaan. mooy mu ñëw dugg gaal. di wane ne kon moo doon nooyin waaye moo doon Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. bokk ak moom aw tur. 43 ans lañ génne kii yóbbu ko Madina kii 43 ans lañ ko génne yóbbu Mbàkke. kii di Mamadul Mbakki yu kii di Mamadul Mbakki yu kii gën lu yàlla bind kii man lu yàlla bind. mu mel ni kon. Moussa moomee nga xam ne yàlla moo ko wax loo moom mu wax loo ko. la mu wax ngay dégg xam ne bokku ci Adama. da ko ni. yàlla la jiital ca xadim tuddale Ahmadul Xadim jiitu na Adama ki doom sakkaañi teewe xarnu bi. ndeysaan. yoon wa nga aw baraw mbindeef ba def doonay ngeen ci mbindeef mënee fi koo xamal mbindeef jomm na mbooleem xarnu bi. yow yaa raw ña daan jënoog rasul ngir yàlla liggéey ba mu wusul. ba def xalifatu rasul kawe nga mbooleem xarnu bi. ngir kaxaab da daan tagga rasul asaanu daa tagga rasul. Buseyri daa tagga rasul semmal nga leen ci xarnu bi. mu tontu ca raaya. moom ba waxee rek mu tontu. ndax ko am fulla la te mën a bind. moom ko tedd ki. mu teg ci ne ahlul fasahati turan. bi sana madaho. waaw. wala sayudraku bil agwa bi tayaru. ndeysaan. ceux qui sont la langue facile. nga xam ne léebuñu dootoo mu ñu baruñu taxuñu. mooy ahlul fasahati turan nag madaho tag na njool makka bi sana ci way. waaye wala sayudraku bil agwa bi tayaru suñu ko ne géej gii. diisu ko tànqee koogu pël bu mu jaayee soow. ndeke Moustapha toll noonu. dem ca ik fi nii tontu li ma wax ni mu dëggal ko. bokkul ci Adama. waaw Sëñ Tuubaa def nii. antal mu xaddimu xaddim nii haawu naa wa xaddan. ala kasirin min al axyar yàlla. moo tax bokku ci. loolu tax moog Seera Faal bokkuñ ci Adama. wolof nag day dégg wolof mais day léeg-léeg du dégg wolof. wa tax salaahu Ibrahima xalil. waaw. loolu arab la yàlla jàpp Ibrahima def ko xarit xarit nag ci wolof bu fekkente ne doomu guro la woon nu xar ko doot doon doomu guro muy doon yow aw ŋàdd la wii diw ŋàdd moo tax jalaal ja kamal ja lañ divisé en deux parties jalaal ne nii jamal ne nii jalaal sëñ Bamba jamal Seera Faal soo boolee muy alkamalu lillahi kon xaritu sëñ Bamba mooy Ibra Faal mooy borom barab bi waaw kon xam ngay bokkuñ ci Adama. loolu waral ba ñu sujjóot mu bokkoon ci ña doon sujjóot te ña doon sujjóot malayka lañ. moo tax bi sujjóot réeree ba Ahmadu feeñ dem Mbàkke Kajoor woote. mu ñëw sujjóot ànd ak Adama li ci gën a doy waar mooy. mënoon na ànd ak Moussa wala Insa wala keneen waaye Adama mi taxoon ñuy sujjóot ca booba. mënoon na àndal ñëw ci Ahmadu sujjóot déggoo ma de kon dàkk raay bi dëkk. ak dëkk raay bi dikk bokkul mos Ahmadu rek at dëkk ba noppi raay bi ñëw. waaye ku dul sëñ Bamba. sëb dëkk la mag ba ci Moustapha. Makka la juddoo kon moomu ko. génne fa à l'âge de 43 ans. wa huwa allazi haajara lil madina. bi amri rabbi fasaana diina. ci ma dëggal foofu si. wasilati li malik rafi muhammadin xayril wara shafi. wa alihi wa sahbihi nujumi alxayri nufusi. wa rajimi. mu gàddaay fa dem madinatul munawwara wàccub liggéey à l'âge de 63 ans ñu denc ko fa kon moomul madina. keneen koy kaarawu ko ne nag. moomoo sab dëkk moo tax Serigne nangam am Serigne Ndakaaru Serigne Louga Serigne Kaolack nangam. waaye Serigne Touba moom amut borom Touba ngay wax moom Touba. Touba nag bu ko moomee léegi ñu xam ki mu. Touba mooy sajaratun fil janna. ba yàlla bindee Adama. Adama ñaan ko wéttalu jigéen. muy awa. Adama magee na awa 40 jours.
moo tax ñu naan diw tey la ñeent fi guddeem buntu jannatul firdawsi mu di ko xool moo tax ñu ne boo xoolee sa doom na nga xool bant wala dara bëgg ko bu ngay bëgg doom ji bëgg yàlla bëgg doomu aadama ko doon moo tax ñu naan ko yaa hanaanu rahmaanu yaa rahimu yaa hanaanu ca Tuubaa Daaru Salaam bëgg gi ndey ji bëgg doom ji bëgg yàlla bëgg doomu aadama ko raw moo tax wala xad karam naa bani aadama wa man naam fil barri wal bahri wa razaqnaa mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilan 86 lettres la sëñ Fallou Feen 86 di wala xad karam naa teel foofu teel waaw teel waaye nekkal ca kaw na yow maa ngi ca kaw man waaw nañ kon moom fekkuma ko mu wàcc dekata ma nga fa ba tey man maa ngi ca kaw tey lay neex waaye jàppe li nga doon tey rek lay maanaam koo fi dégg moo ngi di sëñ Tuubaa waaw te dib jullit alxuraan a ko nax te dañoo fàtte ne téeméeri téere la ak ñeent Ahmadu nee na maamum yëpp waaw sëñ Tuubaa nee na maamum téere yëpp man ñu ne ko bindal mu ne awrasani lahu kitaaballahi wa jumlatil kutbi bismillahi 103 wàcc alxuraan soog a ñëw muy 104 moom mi ko moom nag mu diviser ko boo demee tëdu si xaar dani atadu ha xaddun siinub lim daal xaddun la xaaf 100 del 4 wa yaa un sila min ha ala adama fii ma xat sabat léegi nag tàmbali def soustraction neel 10 ôté de 104 luy def 94 nuunun ala si sabnihi 50 plus 10 neel 60 60 ôté de 104 neel 44 suma ala idrissa laamun yaay laa xili wi laa juróom-ñeent fukk boo génnee ci 104 luy def neel 14 ibrahima xalilullahi maam Cheikh Rafal ban mu din fukki téere te kat koo fi gis muy sob-soblu di weddi Cheikh Ibra ak Sëñ Tuubaa benn téere bii la jàng mënu ca dara di ko weddee ñi nga xam ne ñoom kee moom téere yi sédd na xarit bi fukki téere nga xam ne Cheikh Rafal moom am na fukk kon rawee na nit ñi juróom-ñeenti téere bu ñu xamul dara te gën leen a xam bii déggoo ma de Sëñ Tuubaa ne kon sango mu des 4 ñu ne ko fu ñu dugg mu ne tawreetuha xaddi tawa Musa injiluha xaddi tawa Isa suma wa sabura Dawudu kamatuwal furxaanal Mamudu muy 104 ne la waaw ñii ci dëkk bi nag di jàng alxuraan da ngay gis ku naan minal jinnati laan ba minal jinnati gisuma ci ak jébbulu wala gisuma ci Baay Faal fekk li sëñ Adama wax rek dëgg la boo laajoon gars yi ne alxuraan fa mu tàmbalee da ngay dégg ñu naan suratu Fatiha suratu Fatiha Fatiha kat la ñuy wax Fatiha mel ni Fatiha lañ bind Fatiha Fatiha tul kitab mooy umul kitab mooy ndey ba alxuraan nag mbalee dafa tàmbaliwul nga ne alxuraan fa mu tàmbalee mën naa na basmala nga ne kon basmala la tàmbalee man la mbalee tàmbalee wu fa daa lay kokki nag laay waxal ak kuy xool rajo bi kokki ñaxal mbusoobe tout un sac maa wax ne man njànd alxuraan xam nga fu mu tàmbalee ci alxuraan alxuraan la tàmbalee boo tegee téere bi looy gis alxuraan di 7 lettres moo tax jëmm ji Cheikh Sidi Muxtaar doole ji mënitu ko xam 7 la dajal déggoo ma de alxuraan 7 lettres la asamaan 7 la sawara 7 la saxara seyir la sa ma wiw tama jaanama jahim suñ téere yi 7 la bisi 7 la géej yi 7 la l'océan Indien la Pacifique la Méditerranée la mer Rouge l'Atlantique et l'Atlantique neel 7 oto yi gën a gaaw ci dem Touba mooy 7 place beneen boo ci dugg lu mu rëy rëy da lay yàkkale mooy waman tawa salat bi wasin wasal waman tawa salat bi ak sin fasal mooy ñii kaalawu ci dëkk bi te xoolal ñaar la ñu yem booy wàññeel client yi nga lekk la nga doon daw te 7 place 3500 lay laaj moom it 7 la place bi 7 la oto bi 7 sëñ Sidi Muxtaar di Cheikh im xalifa tàmbali ñaari sooro teg te juróomi mu 7
kër Cheikh Rafal dikk di seet moo tax moom rek la keddoo koddeelu Cheikh Rafal képp la borom taa keddoo keddoolu Moussa way ngar doole Bamba du morom kaccoor ngaa xi tukkal kenn du ko perngal mboccoor léegi ñu waay waay aja ndeke bala ngaa gar da nga naan ket mu ne keddantiku sëñ Tuubaa dañuy witt na Moustapha Mbacké maami sëñ Mbacké Soxna Lo Cheikh Rafal ne ma witt Moustapha Fall mu ne ko ma witt Fallu mu ne ko ma witt Fallu nag daa ne ca guerre ba ñu remplacé ko sëñ Mortala Fall koy jur sëñ Dame mu ne ko ma witt Abdoulaat mu ne ko ma witt Ablaye Fall Ndar mu ne ko ma witt Abdou Khadir ilimaani jaam ñi nga xam ne comme jiite doo dem sawara nee nañ ko niiw bi dañoo dégg ne koo jiite doo dem sawara mu ne ak ñi mandal ak ñi mandal mu ne ko mu witt Serigne Assane naaru Kawsara inaa tey nakal Kawsara fa salli rabbika wanaar ina saane kawlab tar waaw Kawsara koñ ko joxoon neel yonent bi Kawsara nag doomi Cheikh Ibra comme moom kon Cheikh Ibra moom lu moom l'intelligence se développe mais si l'on s'en sert la tubaab wax xel dañ koy jëriñoo ci kaw day yokk ci kaw muñu ko jëriñoo comme doomi Cheikh Ibra moom Kawsara Cheikh Ibra kan neel benn mu ne ko mu witt Saliou borom xel koom mu ne ko mu witt Abdou Sakor moo tax Cheikh Rafal nee na bari na xasida yu sëñ Bamba bind yëpp sama dënn bi la ko jëlee waaw ñu ne mu ne wakkaana xan ca la bokk moo tax Abdou Sakor mujj fale mi ni lëwoo an fam am dina sukóor saaxit matin lil Moustapha Abdou Sakor waaw ci ndeysaan ci ñaar ngoog mbayeegu ma di acca Fallou Fall nag dikk remplacé que le sëñ Fallou ne ginnaaw moom lu ma sas bàyyi mu def sasu bàyyi yeeg aw sasam ko ne di ma booleeg moom naa far def lii dama def yóot Cheikh Ibrahima ne yóot Moudou Moussa Fall jox ko muy ñaari Baye Fall mooy sëñ Moudou Minta saako bu xaalis lay jox addiya saako bu xaalis buñ contrôlé wut Cheikh Fall a ngoog waaw mu dem nag jox sëñ Cheikh jëmb ndeke ñoom dañoo dem ba mu yàgg ñu ne léegi ginnaaw dem nañ fa nu ne doon nan garab lu ne def nañ ko fa doon nañ fa jal bi jalaanoo ñebbe ku su ci suulutu ñebbe doon nañ fa ano yoonu bàyyi dem ba ana daam yaa bari njëriñ léegi nan dem di ñax nag waaye du am pepp jëmb ne salaamaaleykum di Cheikh Rafal mosoo dem ngóobum njëmb wala sembum njëmb baara ne salaamaaleykum jëmb ne ko li may doon ci pepp jox naa la moo tax baara jur kii waaye baara ñii ko xam nañ du am ñax du am pepp déggoo ma de ñu ne kon woote bi kii woote jëmb di ko liggéey lu muy représenté Cheikh Rafal ne man julli wu ma man saa nag ku ma te jógi na ma masta sawara ngeen mi yéene du ngeen ma ci gis ñu ne ko mu ne maay salaat maa la yéene la jógal julli te julli yu ma salaatu xëyru mi ne noo mi mana nga ne am ne ba nga jàngee téere bi inna salaata kaanat alal mu'minina kitaaban mawquuta Cheikh Rafal ne la mana nga ne mu ne inna salaata tanha anil fahshaa'i wal munkar mana nga ne mu ne ba sama sëñ dem ci géej gi maa ngi ànd ak moom ñu ne ko mu ne maa ngi ne fang ca mooy bu ñu ne mu ne salaatu sitta bi ma di sitta kaati baata maati saa yi salaat ne la bàyyee gu ma la mas nga maa dégg ñu putam ma wala ñu baxal ma damaa dëkkaat jëna liggéey sëñ Bamba moo tax moom salaat inna lazina saara'u ila xidmati fa lumu daarun wa sal janna moo tax salaat ci digg dëkk ba ci digg sardin ba lay ne waaw salaat ne la nag bala nga maa ji da ngay ñëw nu waxtaan ba xam sama contrat da nga ko man nga ne ko mu ne da nga may ji fa nooy di ma contrôlé ba bu ma benn gunóor lekk na nga may sang nag ndax àjjana laa dëkk 10 heures 11 heures midi 1 heure 2 heures 3 heures 4 heures 5 heures 6 heures nga noppaloo boo ñëwee di ma bëgg a terale sagan bul bàyyi ba ma màggat ndax yàlla soxlawul màggat tubaab bi soxlawul màggat yaa ma sa gis soldat bu am 75 ans daw ba am 75 ans da wuti yàlla yor ko di yàlla yële ci jumaa yi di kontal borom tubaab yàlla ne la soxlawu ma la borom tubaab ne bindoon naa ko fokk lu man baabara waxta si xari ilal huda istara waxtal kibari wa man tadaraka lasi xat faata min al laqa wa min al xaata bi tawbati nuson yi wal ixbaali
إلى للي فاز بالكمال هاكم نسياتي لهم لكم فتربحوا ديغال دنيا وغرا ما خاوم افلو ديغال سالات ne la kon fi yàlla soxlaa tubaab bi soxla jël si ma may xel lu góor dugal ma ci pañe nag ceer yi ma tax yëpp dindi ko naa set bu ma dara laal dama di kàjjana damay liggéeyal sëñ Bamba nga muur ma morceau bu transparent léeg-léeg nga ne ma yónni ne ma pëyaas ndox moom salaat damay buur njowaan nga ma tàmm naa jël nag delloo ma ca ligne ga fii kat ma may njowaanu léeg-léeg nga ni ma pëyaas ndox boo ma soxlaa nag yi may àndal yëpp du ñam yax pomme de terre laay àndal oignon ànd ak tuuti poivre du ma ànd ak kaani sawra la dëkk poobar day su ma lekk di siicu bu ma lekkee bool sa yére di tax palaata may lekk nga boole mag tuuti ñam bi carotte yi may àndal yëpp am ñu yax dama di kàjj la sëñ Cheikh Mati la mais gana lee waa këram wala Macky Sall di su ma lekkin nag fër booy boo nelaw ma digestion est tellement rapide ma gerafal ba Mouridine xoolal yëg naa nag man ca kaw dama ne jàngkati alxuraan yi alxuraan tàmbaleewul Baqara tàmbaleewul Fatiha tàmbaleewul Basmala fu mu tàmbalee alxuraan di 7 lettres déggal Ahmadu ne tasalif ga ne akramanil akramu bil kitaabi bil amwadatin wala itaabi ñu ne ko laam mu ne laqan na nii tafsira wa tawila muxnin la daya xalada tanwila ñu ne xaaf mu ne xiraatul qur'ani lil jinaani lii junatun taaba biha jinaani ñu ne ko raa mu ne rafaanil qur'ana rafan xafada man saw taqadumi fan xafada ñu ne ko tikkant mu ne atani sigral akimi man jaal umri ak bari daw fan jaal ñu ne ko liif te loolu ci réew mi bari nag bari na fi waykat yoo xam ne koo tudd ma ne Ahmadou neen du ma sëriñ mi ñooñu de waykat yi nga xam ne bu ñu nee Dakar ne dort pas or Dakar dormira un jour léewo lay def ñu ne Dakar ne dort pas woo fa taalibe Sëñ Tuubaa yi di jël xaalisu Sëñ Tuubaa bi di leen ko jox jànkati xasida yi ak ñi tagg yonente bi ñu di leen sànni ñaar fukk kee ñu di leen arrosé Sëñ Tuubaa waxul loolu de lu mu wax ci alif ga isa xaraxtu aw katabtu heure voilà Sëñ Tuubaa nee na booy bind wala may jàng Iblis daw na ak ña koy wayle te mel wayle Iblis nag daan na ko jël met déggoo li ma la wax xaalis bi la ñuy jël murid yee koy tuur ci bopp yi mosuma gis benn jànkatu xasida bu ñuy roose murid yi ñoo war Sëñ Tuubaa maa ko wax fii man bu mer na yang sëñ Bay Jaxate nee na jëw leen a jëw sama ndeer saa ngoogu man duma leen jëw mukk bu soobee yàlla jomb na leen naa mu ne këla jëw ak yow far ngir moo la jox njariñam ba noppi nangu sa lor kii ma di ba ne li teen diini day sir jëw diw xal soree ca rafet jullit yéen a ngi nii xal waa ngi nii sori leen a dof bu ci taxañaaleew xal ci biiri sërëm bu dee si waa jëkk jóg kollom ba dee si ko seen takat suba ma mi gërëmee seeni xarab du ma saf suba ma mi gërëmul seeni ngërëm du ma saf bu yàlla tee maam ak cant ma ngërëmal waa kër gi moo ma gënal ngir boole bi gën a saf lii ma wax ragaluma ci ku mer bëgguma ci ku gërëm ku dul Ahmadu man njàng ma wax loolu ñi ngi jël xaalisu Sëñ Tuubaa bi di ko jox waykat yi ñiy wayal Iblis day jaay sawara moo tax ñu ne entrée c'est au féminin une personne mooy accent ak benn couple bu doon 50 000 bersi dañ koy jënd mu riyee ko jënd te Sëñ Tuubaa nee na ko wootee musiba am pa yàlla yónnee ci yow juróom-ñaar fukki musiba ne la yaa moom ñeen fukki yow mi ko woote ñu wusi ñoo moom ñaar fukk bu ne man damaa bëggoon a dem bersi saa bañ da doon métti ñu ne fabal en attendant fukk ina man ahmadu bi niyyati tay murid lañu te déggal ahmadu isa xaraxtu aw katabtu hër wala iblisa fa waraan maa man taxawala ñu ne ko nu nara mu ne naajaniyal munsilu bil qur'ani ata xadawtu maru de samani xoola xasida gii du tay sir la sir ca kay dem xam ne borom Tuubaa moom alxuraan moo ko tëggoon moo ko tëggaat tëggaat tëgg bu or bi yàggee da nga koy tëggaat xoola fi mu ko dugal 13 minutes nga jàngal alxuraan xoola fa mu tàmbalee moom kon alxuraan la tàmbalee waaye bi mu ubbee téere bi lu wax bismillahi rahmani rahim waaye ba mu ne du yulub lu wax yàllahu yaman la ilaa xayroo
yaa man atani doona sharrin xayru ne salli wa sallim waltu barik abada ala lazi samaytu mamada na yeet ba ca suufu paragraphe ba ne yàllawu yaa man la ilaha xayruhu yaa man atani doona dayrin xayru ne cas basmala wan sur allah dafa ne ukun muy seni baqil asbala wan sur alayna barakatil basmala Faatiha de wenn saar la ci biir waaye à travers le monde julli yëpp bu ñu julli yaa ma sa gis kenn ku ne doomam demal ne saa baay demal ne sa baay mu abal ma Faatiha wala ñu toog Sénégal ne Faatiha kat ak gee tax waa Sénégal booy boon nopp ndax Faatiha nga Makka wala waa Madina ko yor wala Faatiha nga Amérique du wenn saar la monde bépp noonu la sëñ Bamba mel seen kaw ni Faatiha daje monde bépp noonu la kii daje daj fépp ne kenn mënu ko dul yàlla neel waaw kon sëñ Bamba yàlla maa ko wax ci télé bi waaw le moment est venu de dire kee Xaadimu Rasuul kaar yaa ngi wër Ndakaaru lu ñuy wax dem dikk waaw kaar boo seen dem dikk Ahmadu rek dem dikk kenn musta dem dikk dégg naa Youssou Ndour naan Alboury demal te ñëw Alboury Biram Penda ñëw kooka nga doosoo du ñëw doo ko xaaree musiba dal la waaw nga ba joxo nga somb du ñëw Cheikh Mouhamed Foutiyou Tall ma nga Bandiagara Abdou Diouf ne fi saabar bi ak der ba ak course ba kon kay loolu am na lu muy tekki ñu di ko tiituroo naan bagage yaa ngi Sëñ Tuubaa mi bu ñu gisoon lenn luñ ko mën a indil ba saboté ne daa faatu te dem nañ bay Maison Blanche ci Amérique Sëñ Tuubaa diir suul Sëñ Murtala dem moom nag day kàcc nañu ndax man mii gannaaw géej gi laa feeñ da mu dee si woon du ma feeñ ama alsasi borom jaasi ja ku mën a saboté borom tubaab ba di ko def Maison Blanche soo gisoon fu ko tubaab bi mën a defee benn affaire nga ñëw may ma jàll xanaa ma jàll laa wax ñëwal la wax xanaa ko màgget ñëwal gunóom jage muy kon nag may ma ñëw waaw ko bokk nag ah am na lu gox ni tam nag daaneel la gën a daaneel naa nopp lu gis ndax day tax baat bi xam nga moom dënn bi daa dal fan maanaam toog gi may toog noonu day tax corde vocale yi fermé waat waaw te li ma bëgg a wax kon tijji ko te ñu dellu fa ñu newoon rek waaw waaw waaye nag Baye Ndongo dafa wax lu am solo maanaam sëñ Touba du moroomam ku yàlla bind fi ne nan maanaam nan la ñuy def nag ba fi ne waa jamono xam loolu maanaam jot nañu xam loolu mooy nii ñuy def ah ab rajo dafa mer la woon borom Touba muy seen bilaat ne ginnaaw du ñu ay sénégalais mbaa dañu dëkku ci réew mi noonu ko def nag boobu Mauritanie wala boobu Gambie suñu yoon bañtaale geesu ñu du xaajir mu ne ko waaw muy ñaari gaynde yu mer rajo bi njëkk a ñëw fajal sëñ Abdoulaye mer micro lañ saxal gaynde muy la voix du cœur am na wala am am na wala borom rajo bi nu mu tudd Ibrahima Diagne benn base xanaa Ibrahima ngoo ba tey di Cheikh Fall mais il est invisible moom dafa jege Sëñ Tuubaa ñu dem ba télé yi bari Cheikh Fall ñëw di télé xam nga bii da nga naan lamp Fall boo ko renversé wul doo ko gis da nga naan Fall lamp bu lëndëmee da ngay fab lamp quand il y a de l'obscurité il faut prendre la lampe la lumière moo Cheikh Fall bal mu di si le monde est éclairé c'est grâce à Ibrahima ba mu la nimee ca Makka mooma bi mu la nimee fii mooma ba mu la nimee Makka lu mu wax moo tax bi son ci waa di sant Tuubaa lu mu wax la koy waxoon rabbi ijal asal balada aminan waj nun nii wa bani na'budu al-asnaama rabbi innahu adala kasiiran mina n-naasi faman tabi'anii fa innahu minni wa man asaanii fa innaka ghafuurun rahiim rabbana inni askantu min suriyati bi waadin xayri zi zar'in inda baytika al-muharrami rabbana liyuqiimu s-salaata faj'al af'idatan mina n-naasi tahwii ilayhim warzuqhum mina s-samaraati la'allahum yashkuruun rabbana innaka ta'lamu ma nukhfii wa ma nu'linu wa ma yaxfaa 'alaa Llaahi min shay'in fil ardi wa laa fis samaa'i alhamdulillahi allazi wahaba li al-kibari Ismaa'ila wa Isaaqa inna rabbi la samii'u du'aa'i rabbi ij'alnii muqiima s-salaati wa min suriyati rabbana taqabbal du'aa'i rabbana ighfir lii wa li walidayya wa lil mu'miniina yawma yaqumul hisaab loolu Ibrahima waxoon Ibrahima nag kenn rek ko sut muy Ahmadu professeur ba mu woddoo woon Ahmadu war koo woddoo jotu ko mu wuti malikaan nag xaar ko xaraat ko ñambaas ko wala mu jàll Ibrahima waxoon
xam nga loolu mu doxa yàlla ya rabbi innaka xulta wa qawluka al-haqqu wa wa'duka sidqu ud'uuni astajib lakum wa qulta aydan waskuruni wala takfuruni fa ana ad'uka waskuruka bi asril xasidati wa qul raajin minka al-qabul musob ni alhamdulillah al-karim sil minan ana istiqaay lii bi forodi wa sunan ay jande way tey ci toj na wa mi toj na ay sëriñ ba xam ndaw jaxal mi ngi foto bu di Ibrahima leeral foofa moo dee si leeral fii moo tax murid buy déglu islamologue amoo bopp mu ne nga dëgg waay islamologue murid bu koy déglu maanaam côté la gën islamologue kuy wax ci l'islam nga di murid di ko déglu maanaam man ngaa xàcc ko defee nag boo bëggee dox da ngay déglu muritologue man nag ñun mi on est agrégé en muritologie muritologie ma nga tàmbalee ba seerafal ñëwee Mbàkke Kajoor muritologie am da ko ne nag lii andi wun woon jàngalee andi wun woon yeggale nit ñi ci yàlla mënoo indi muy daara joomul daa tubaab ne kon nag ku bëgg a jàng na dem ci yeneen taal yi ku bëgg a yegg ci yàlla na toog mais je vous pose la question jàng ak yegg ci yàlla lu gën yegg ci yàlla waaw léegi ña xamul nag daal dem wax nañ ni Cheikh Rafal daa yóbbuwaale yëre yi si ndam Abdourahmane ndax booba daa fees ci njàng Cheikh Rafal yóbbuwaale yëre moo tax si ndaam toog mu ne ndaam damaa foog ne gis nga waaye gisoo moo tax bari na ñu ko tuddee di si ndaam ak si maam Cheikh Rafal tuddee na ko fukki doom. yaa ngi dégg li ma la wax dañu war di waxtaane lii Sëñ Abdourahmane Lo tuddee na seen doom. waaw tuddee Cheikh Rafal fukki doom sëñ Abdourahmane Lo waaw loolu mën naa siiwal nag te kooka wuyu ma kooka du siggi kii du sëgg gëm kii di sëgg ba tudd ko fukki doom nekk ca démb la te yóbbaale yëre ya may ma dem demal kenn teew dogale ko la neex kenn dogu daa am ñoo xam ne dañoo ne ci ligne bi bëggoon a bokk ci jotaay ah déet waay déet waaye ñoom ña nga ca kaw de liñ baaxul ndax suma la temps ña nga ca kaw de kenn bi invité ak ñëwal demal demal ñëw pour ubbi téléphone sax demal dama ni rek d'accord naa ñu téléphoné mais li ma wax moom ak li ma noppi bokkul ak bismillah ñëwal ñëwal dama ni cey lii moo neex ah murid ñi tay murid sëñ Tuubaa waaw Cheikh Ibrahima ko ubbil muritologue ah waaw doxa nu mu ko fa ubbi de bàyyi xaali daa bind àlloon ko ak xabara na ko sëñ Basiru nettalee waaw moo raw ci dooñu sëñ Tuubaa yëpp ci ak rawam la daal di raw fóore ya daa firee ka raw dëgg la te mosu la jaar ci fi ndaw moo gën a wutee xarnu bi Basiru soobu na ngirum te sa wuuf ko ko rawoon nee na la wiif ne kat di doublé camion mat cey sëñ Basiru ba raw ña xàlloon moo ma lef sakkaa ñu dee xarnu bi bàyyi sëñ Muntaxa ñi xàlloon moom la xanaa sëy na bu ba raw ña xàlloon moo ma lef seen bu cam kay ma kontaan na yegg na bu yàgg foo ma dégg waa dégg loolu waaw moom Cheikh Amadou Bachir ci ak rawam rek la daal di raw ak raw nag mooy depuis son enfance la daal di raw fóoree daa firee ka raw laa ko de te mos ta jaar ci fi ndaw moo gën a wuusee xarnu bi soobu na ngirum tasawuf ko ko rawoon nee na la weef ba raw ña xàlloon moo ma lef sa kañu dee xarnu bi borom bu raxaana ngo Cheikh Amadou Bachir mbaa yaa ngi may déggal yow la ñuy déglu de kilifa bàyyi xaalis ne sëñ Basiru neer bàyyi xaalis ne garab bala laa mën a may kat da lay sut léegi damay def benn atram ni ko àlloon ko ak xabara dama ko maas mooy sabab lettre ko doon naa limul xëy bi rek laata ñoo xeex ba sax ma xam ne yaay soob sëriñ ndeke kii alam tenil xay ba atta surtout mun tabiyaan dëgg la waay antal en lii mu la si yalam seen law ci fi nii ay xaalis dugg taali jàngu yëpp comme ko woon nga ne ah booy boo na fi attaay jëm ndax lii xaw ma ko waaw mu ñëw dajeeg sëñ Mbacke Bousso mi borom Tuubaa yar mu woon ko téere bi mu ne te xerree ne ko xam naa li ci ne de waaye ma sañ-sañu wax ko xanaa taali jàng yi fay na mu ne ko waaw kenn xamu ko mu ne ko soo demul Mbacke Kajoor doo tontu Amadou nuyóot moom bind ko tënge ko Hakim a lonku keef yaa mim mi 78 wayi
mu tudde ko qalbu kan wala saadati amwaati foofee la muru toloo tàmbalee bi xidmatin ca kaw ulayka al xawmoo la yasqa jalisuumoo yasibuuna muridina saadati tuubaa lépp muridin saadiqin la ko tax maa bëgg ñu dem ba fajar rek waaw yaa ngi ñëw di nga ñëwaat salaamaaleykum xool kilifa taxaw ci buntu bi kilifaay fëgg de ma ne kilifaay fëgg de salaamaaleykum salaamaaleykum gën góor daa mel daa génn kilifa taxaw na fëgg ba sonn kan la ndax nee na daa am foo ko yóbbu baax na ndok bismillah salaamaaleykum waaw maaleykum salaam. ñoo ngi lay ziar bu baax waaw sëñ bi damay tuubaat ndax lii kenn waru ko dagg. yokkal kàddu gi man la laman. laman. ah laman waaw laman. waaw laman noo def mi ngi fii ci parce que Serigne waaw gëj naa woote rajo naa ngi ni woote ma. laman de tey de sa baay bu baax bee nekk fii sama xarit Baye Diagne. Baye Adama Baye Ndongoy. waaw yéen moom dañuy ñaan Serigne Touba guddal seen fan rek. amin nu bokk lépp ñëw naa sa place keroog bi woo fu ma gisee sama ñaar yi ñu rafet na maa ko daan waxtaanal laman murid la laman ana waa marché asalem waaw ñëpp a kontaan man daal Fall. noo ngi lay ziar bu baax nag di ziar sunu wayjur sama fan Mbacke Niass ak mboolem ñi ne foofu waxtaan wi neex na lamb ndeysaan te moom àgg na ci Fall Ndiaga Yaram. tubaarkàlla alhamdulilah barke Serigne Touba yàlla Serigne Touba guddal seen fan. jërëjëf Fall daa jot ñu waxtaane Serigne Touba. jërëjëf Fall dégam ñu waye de ñi ñoo ne ci liñ am ba farlu ba bëgg a wayloo nit ñi ndeysaan kon ñu way war nañoo wayloo nit ñi. waaw loolu dëgg la waaw kon nag dañ leen di santaat bu baax a baax di kontaan ci yéen bu baax di xam ne Serigne Touba kenn bañu ko dañ koy umpule ndeysaan te lii da ciy baax pour ñun ñu gën a xam Serigne Touba képp a fi ne ndeysaan ndax caaxaankat yi sax Serigne Touba leen yaakaar ndeysaan kon nag dañoo umpule rek jërëjëf ñi war a wax nañ wax ndeysaan waaw ñu war a wax te ñu war a wax noppi rek baax a baax waaw ñu war a wax nag de ñoo la jël ak ñu war a noppi waaw mi moom ñu war a wax on la liberté de parler et le temps buñ ma dégloo rek maa ko toj waaw kay ma tuuti rek mu jëlaat keneen rek bismillah mbokk mi salaamaaleykum ay salaam wa rahmatulah yëkkati kàddu gi asalaamaaleykum waaw waaleykum salaam si Alioune Badara waaw ñu ngi lay ziar bu baax ziar leen bu wér a wér Basirou Gueye ana kooku Basirou Gueye taalibe Sëriñ Cheikh Fall Khat Gueye ah kay Gueye waaw dañoo bëgg ngeen bàyyi kilifa yooyu ñu waxtaan ñu bàyyi ligne bi ñu arrêté ligne bi ñu waxtaan wi déglu waxtaan wi moo ñu intéressé waaw dañoo bëgg ngeen bàyyi téléphone yi ñu waxtaan waaw ñu waxtaan waaw jërëjëf bàyyi leen téléphone bi macha allah jërëjëf am na kooku de daa daanu moom waaw kooku daanu na de waaw bismillah salaamaaleykum yokkal kàddu gi salaamaaleykum waaw sëñ bi ci li mu wax am na solo lool nan ndagg liñ ci daal te diglu waxtaan bi wax dëgg yàlla waaw loolu kéemaan la Fall waaw kon baax na kon waale tëj nañ ko ma ne tëj nañ ko kon tëj nañ ko yàlla xam ne ba ma war a tëdd yàgg na waaw ma ne jaa ngeen jëf kay kon tëj nañ ko nan kii ligne bi daal te diglu waxtaan yéen ngeen ubbi baax na ci yéen jërëjëf baax na jërë ngeen jëf waaw kenn rek a woote te laman day seere ñi ci des nañ dagg ligne bi waaw jeex na jeex na tàkk waaw laman ba mu wootee rek la lépp sotti waaw lam man moo woote léegi moo wala ma teer waaye wéyal bu ko àjj nag ma ne bu ko àjj xoolal nag waaw dama ni waaw benn taalibe la sëñ Tuubaa am waaw benn taalibe la borom Tuubaa am waaw billahi benn taalibe waaw la sëñ Bamba am waaw mu man li sëñ Tuubaa bëgg waaw loolu war a mu dugal ci yërmande ñi fi yàlla daan yónni ñëpp perkal la yàlla yónni ne leen bu mu gàkk fii su perkal ak goudron bi am ak mécanicien yeeg tax yi dégg nga ni ko sama bàyyi nettalee boo daaneele rek Cheikh Fall xam ne bu wutul nga ñu suub ko monsieur Bam mu ne sëñ Bamba dama koy cuub mooy luus Cheikh Ibrahima la ñëpp war a sant grâce à lui nu yaakaar dem àjjana nun murid yi li sëñ Bamba bëgg mënuñu ko tàmbaleel ci man ah kii que ce soit laa wax dama ne Cheikh Fall la ko Moussa wax ngay dégg da ko ne yaa njëkk a jébale sa xol
fekkoon nga gaañee xor-xoral ñi lay taqal ñi lay seetal yaaxal ngir mii ñuy doxe yaa xam sëriñ bi yaa xereñ dawoo wéranteekul sëriñ bajo bi yaa bari njëriñ ñu waane yàgg nga naxe kon fii du première fois amu naxe moo naxoon fële alal ak teexi baabi tarixi mooma man to ma yonoon bay solal Ababacar ma njëkk a gëm la sëñ Bamba mii di solal Cheikh Rafal bi sub texe kon waane yàgg nga naxe am ngay ngërëm am ngay dërëm fam say dërëm dinay ngërëm loo ma saam tabal këram ay ju dal nga daa joxe jox nga ko addi gëleem xanaa léegi Ousmane ñëw yu safi ngor du safi koom mu raw Ousmane nag soldaar sa yaa joxe sa doom fallu fal da am nag texe Ousmane dañ ko jox ñaari doom roxiitu gu mugal suum kii moom joxe doomam naka la Ousmane di mën a rame juróom-ñaar fukki junni yu sawara yay si yàlla faal bañ koo man teñ jox ko doom moom mu gàntal ne doomi sëñ Bamba ci kaw man yiru faal ci kaw waxi yër ko rek naa ko nurug bàyyam Ousmane moom denc roxiitu ak mu mugal suum joxe gileem kii joxe gileem ne moom ba noppi waaye déggoo ma waaye karsa yaa joxe sa doom fallu falam nag texe sa ndaw danan dem ba gabong di bay saako yu rong di war ca gaal ya yori bong doo denc la ba muy maxe moo tax nga mel ni saxaar ko nar a dem dana fa jaar koy ñaani paas na seeti gaar nekk banaan naka pexe ndegam dangaa xeebit sa paas waaye wata yaa nga fa garaas seetal ma wax ji ta xiyaas ndegam dangaa yor looy joxe bàyyi saxaar doomee wata ku xam la yàlla du fi ca ku ñaandaar ko kay mata jiyal ci te bi bay bixi mooy yoonu murit sëñ Bamba taawloo Moustapha kii xib la taaw bay Moustapha diggante Marot ak Safa ko yaa ji kon ba dox moo tax nee bu ngeen may woo di leen ma woo waaw nu jëm fa tax waaw xam naa jotaayu murid de moom xam naa ne. génn góor. bu fekkee daa jeex. waaw mel na ni kay fi ne. waaw dama am lu may tàmbal rek. acca bismillah kon bàyyi ma tàbbal